def exporté gi lamb à l'extérieur ñu Gris Bordeaux kon vraiment ñu koy souhaité la préparation bu nekk nii mu gën ko assurer gën ko dëgëral ba su jàkkaarloog si te mën ñu jox satisfaction voilà pour le moment je pense que c'est bon. alors que yaakaar naa ne amul kenn ku mu taxaw fi naan Gris Bordeaux mu daan si loolu moom xaar ba yegg ci mais un combat reste un combat. Un combat se termine toujours ci benn action mais c'est-à-dire en fait xëy na bëgguma sax dévoiler li nga xamante ne moom la Gris Bordeaux nekk def nii donc ñamal bi moom mooy Gris Bordeaux dafa jógee Sénégal spécialement demoon ak Canada doon defaat benn travail pour revenir ci forme bi mu demee liggéey dafa tolloog à peu près 2 mois yi manqué as tey yii mi ngi ci yoon bi pour ñëw encore reprendre quelques mois ak ñun du pare aussi dafay delluwaat ci diggante bi day def travail bi ñuy wax alternance tantôt mi ngi au Sénégal pour des préparations tantôt mi ngi à l'extérieur pour des préparations loolu nag boo gisee mooy loolu mbër bu mer moo koy def mbër bu am lu ko naqadi moo koy def mbër bu nekk ci contre performance moo koy def te nag àdduna nag performance moo fi nekk di yéeg wala contre performance di wàcc te ku nekk xam ne Gris Bordeaux dafa toll ci li ñu naan contre performance mu yaakaar ne moom am yaakaar am yàqin ne bu liggéeyee bu ñëwee mën a retrouver sa place dans l'arène ah âge bi mu am nag mbër yu bëri am nañ ko ay âge yu toppante rek lañu ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo ñoom Eumeu Sène ay tof la. donc nag li ci am importance rek mooy jàpp sa hygiène de vie fonk say entraînement. ndax jàmm dafa am solo bala maa ñëw sax ci li fi dajale nit ñi dafa may kàddu tuuti rek di may gisaat. Lamine coow ñu jëngu. Lamine Bayal Roubé. ba ku nekk ci wax. surtout ku ne xam na ne ci jàmm rek lay doon. mais ñi ngi di nuyu assistance bi yëpp lu ne dafay bokk jaar yàlla. leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm. bu jafe-jafe amee ñu jël dara jàmm dafa am solo ci benn gox. bala maa ñëw sax ci bëggi mbokkam bëgg ko xam lu mu yor lu ne da koy bokk ak jaam yàlla yi. waaye nag jafe-jafe bi ñu jël dara rek farale ko ci benn gox am nga droit wax sa position ndax mbër mi victime la li tax ma ne mbër mi victime la mooy ki waaj ànd ak i mbokkam ànd ak estafam dem di witi ndam tal na def leneen lu dul def safaan doon te jàmm nag moom la ñëpp bëgg ndax li tax force de l'ordre yi am solo lool ci wàllu sport ba ci texte yi ak règlement yi ñoom fu ñu amul benn cérémonie du am kon ñoom xam nañ ne dañ fee ne pour di ñu suñu kaaraange waaye mbër mi jóg ànd ak i mbokkam it lëlu ay at di entraîné bésu làmb tal na leneen lu dul di kar nit di jël alal duñu ko def xalaatuñu ko sax kon loolu rek la moom lu ma ciy leeral xam ne moom du ko def waaye nag ñoom bu ñu amee bis rendez-vous lañ doon fa nit di jógee fu ne la nit di jógee mais dañ koy def ci cérémonie religieuse yi bu màggal jàllee ak gàmm ñaata la ñuy jàpp ñu doon def naka sa dul noonu ban sport moo ci amul loolu ñooñu bëgguñu sax làmb nag waaye nag ab taal bu tee tàkk lu ne lañ koy taalee nañ woote seet lu saafara loolu am nañ ci waaye mbooleem luy yàq xamuñu ko te duñu ko def waaw ndax jàmm rek la ñu bëgg ndax loolu jàmm ko gën ba dellu ndax réew bu mbër mu ndaw mu ne la di bëri yu mag yi pour boole leen seen palmarès génne xale bu ne bëgg naa bëri moom ndax da nga naan laa ma ñetti génération day bëreeg say mag bëreeg say morom bëreeg say rak mais am na mag ñoo xam ne def nañ fi loo xamante ni nga toog fi ñëw nag ci li nga xamante ne nii moo waral lii émission ba yaram yi tàng nga xam nga moom day ruubee mu woo ma ne ma Siteu ñu ngi koy wital adversaire ndax bëgg ngeen a bëri Gris ma ne ko non même ñun buñ bëree woon biñ bëree gutoon ak Gris Bordeaux biñ bëree gutoon ak Balla Gaye 2
ku ñu jox Gris ñu bëreeg moom ndax rêve mbër mu ndaw mu ne la di bëreeg mbër yu mag yi pour boole leen ci seen palmarès Gris xale bu ne bëgg naa bëreeg moom ndax da nga naan làmb ñetti génération la di bëreeg say mag bëreeg say morom bëreeg say rakk mais am na mag ñoo xam ne def nañ fi loo xamante ni nga toog di leen seetaan ay de mii de bu ma dañ koy bëri rek mbër gi jeex nga dem ci keneen kon bu ñu boolee koo xamante ne nii yegg na au sommet Gris yegg na au sommet bu ñu ko joxee xale boo xam ne wane na boppam ne ci parcours parce que si da bu ngeen fàttali ko nee na leen woon bu ñu ma boolee koo xam ne làmb boolee na ma danaa bëri moom te Gris yegg na au sommet kon moo tax bi ñu ko proposé ñu ne ñeede la lañ gënoon bëgg waaye moom mënuñu koo fay bu ñu ko joxee dañuy bëri moom loolu moo waral bi dañu Gris loolu ñu ne moom nañ jël rek jéem a tàggoo contrat bi dem ci leneen. mais dafa gi sax lu am lu ma dégg wax ko. nee na Max Mbargane day toog du taxaw ne Gris Bordeaux mën na daan si. waa xam nga loolu bu ko waxee wax na dëgg. wax na dëgg. yow gëmoo ni si tamit. non mosoo dégg ma ne moo mën diw dama ne ku dajeeg man respecté ku dajeeg man jox mu cër laa nga ñu fi jaar. waaw loolu say wax waaye nag. waaw mbër fii yëgoo ci kooku nga damaa ko man loolu sax kenn du ko wax sax ba xam nga xam nga yow kooku day tax mbër mi sàggan wala mu jox ko baax déedéet mënoo ko la yow daa ñëw pour daan la bu ko defee bu sa xel demee ci kàddu yooyu sax moom sa kàddu yàlla moom dem entraîné ji soo ko daanee da ko yëg ci kawam mën ngaa taxaw ne kii baax ko mais kii mu làqu Canada. waaw ñaari weer presque. waaw bay bëgg a dugg si ñett. te tabaat yeneen bay kiilu si. maanaam day alterner affaire yi. bitim réew Sénégal. ngir Siteu doom. te ñu déggoon ko fan yii mu ne moom bu jàkkaarloog sa Siteu bu keroogee Siteu di xam ne masta xeex. waaye masta la bëri na loolu ay kàddoom la rek. waaw xeex la bëri na bi muy déglu ci kenn gëmu ko. moom Siteu. su ma waxee ci moom ñu ne da koo bëgg rek. waxal. waaw waxal. su ma nee bëri na. waaw. gars yi mënuñu ko ñu ne non da koo bëgg rek. kii du bër day wane boppam rek après day def comme ay moromam. waaye dem na ba nga yegg au sommet ba ma fay yegsee xam nañ ne yegsi na. mais kii bu paree père poids lourd buy song di dóor ay rafal di jam di jëli kooku wala. ma woon ko man may kat waaw mais bu ne. waaw non Gris moom bu bëree du neex su ma ko ndax li ko dal bëri na mbër yoo xam ne am Gris même bu moo ci lañ koy gën a bëgg ndax njàmbaar gi mu fay wane. waaw day andi bi da koy jox xam beneen làmb ci waaye nag da doon yor waaye. Adama andi ci yoon. waaye mos a bëri. Siteu xeex na bëri. Siteu xeex na bëri. bi muy débuté kenn gëmu ko. moom Siteu. su ma waxee ci moom ñu ne da koo bëgg rek. waaw. su ma ne mbër la. waaw. gars yi mënuñu ko ñu ne non da koo bëgg rek. kii du mbër day wane boppam rek après day def comme ay morom. waaye dem na bañ a yegg au sommet ba ma fay yegsee xam nañ ne yegsi na. mais kii bu paree père poids lourd buy song di dóor ay rafal di jam di jëli kooku simple la bëri simple la waaw mais bëri leer ana bëri lan la dóor la wala simple ñun lépp jig nañu. yéen ba ñu ngeen benn waaw lépp jig nañu. waaw Lamine waaw loolu Gris ko wax waaw Gris dana Siteu bii droite lay teg te waaw Gris day jëli droite des fois. lu mu jël si baax tànk bu mu tegit baax maanaam ñun lépp ñu jig. mais Gris droite yi ñaar yëpp dañoo am problème de paire. non ñun duñu am problème incha allah ñun am nañ ñun lépp ñu jig. maanaam Gris lu mu mën a di jig na leen. Gris bu ko làmb ji jaralee fukk danañu jaral téeméer. waaw. bàyyi ko mooy Gris fi mu yegg ci làmb. kii di xale bu lukkee ko war a ñëw. Gris di entraîné Siteu di nelaw kon ñun la yab xam nga daan na dégg ma ne Siteu yabuñu. waaw daan lan moo ko sonal ñi ko bëgg te yàlla tax bu doon moom rek nee na man dem naa wi ci leneen am na ñoo xam ne Siteu lañ bëgg di ko noyyee di daj ci moom ay coono nga am combat ne ci village tëdd ñu ne sa kër di ko garder ñooñu boo fonk sa entraînement wala sumee koo indi état respecté woo ñooñu te moom xam na loolu loolu moo jaadu nag loolu moo jaadu. solo mais père man ma la bàyyi rek laaj ko par rapport ak organisation bi tamit parce que Buzz Bro structure la boo xam ne ñëw na si làmb am lu mu yokk parce que yaakaar na moo la ci tey bu lëkkaloo ak jàpp production ñu war a tëgg tamit làmb simple teg 20 millions. waaw xam nga
le 8 février. xam nga man boo gisee saawu ñoom Beuz ak staff bi mu àndal buñ nasee dara même bu ma toogee ci plateau am ñu ko doon diigal doo dégg ma dugal sama kàddu xam la ko waral mbëri ëpp journée yi lépp ci mbëri bëriwuñu ñu bëri di entraîné te bëriwuñu kon ñoom bu ñu fi nekkee xam ne kat mbëri ëpp journée yi ñu jël ñii ñu dugg ci MMA di ci gagné seen vie ñeneen ñuy jël leen leen yóbbu extérieur ñu dem ba pare jël cosaanu dëkk bi yóbbu ko bitim réew ñooñu yeyoo nañ jërëjëf looloo tax toujours bu ndee def lu mel nii dañ koy rafetlu ndax léeg-léeg saison bi day tijji rek tëj soo ne tijji tëj dina jaaxal ñu bëri soo déggee mën a tijji tëj date yi ci benn weer lañ koy jël combat day jox tuuti rek nga xool mbër muy entraîné nga yërëm ko dalay leer ne kii du bëri ndax mbër yëpp journée loolu lay neex ak moom xam nga bi ñu toogee fee. kon bu ñu gisee ku ñëw di yokk la yëkkati yeneen i xale di fexe ñuy bëri ci beneen anam di ci gagné seen fii mën naa doon wërsëgu ñeneen ak ñeneen loolu duñ def lu dul leen ci ñaanal réussite yàlla defal leen ci ndam. jërëjëf. waaw ñu jox Siteu kàddu gi. waaw naa leen bu bëree France bay tànn bu bëree bu fii. defee bu jàkkaarloo ak adversaire. di ñaanal di ñaanal. dégg naa ko. waaye man xalaat naa ne dégg naa ko. ñaari def cabinet ci defal fii